أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وكبا فسن جتايو البداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom bool na ko dellu si nañu beneen yoon ci seen jataayu al bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenu donga Daawuda Jaañ ñu ci jàngale Misbah Salik di ko amal alxames yi nekk ak aljuma ju nekk tey jii di aljuma tombé suñu jotaayu téeméer ak juróom-ñeent nu war a ubbi beneen bunt muy bunt bi di jàngale jihaad ak joxe galak bunt bi nag soo koy jàng da ngay yëg yooñ njax gu nekk ci jullit ñi ndax ca baawoon lislaam moo yoroon lépp di ko doxal di amal ay atteem ci wàllu jihaad lu jëm ci wàllu guerre ak yete aje ak lu jëm ci wàllu galak tey soppi ko bañ koy tuddee imp loolee nag sunu yooñ njax da nga ko ci yéege maanaam bunt bi soo koy jàng da nga ci yëg yoo njax gu jullit ñi yoo njax ñàkk nekk gun ñàkk nekk benn ku ne di xëccoo ak xàjjatlikoo guñ xàjjatlikoo xëy na loolu néewul doole ba la lislaam waroon a yor di ko àtte léegi mi ngi ci loxoy ay noonam loolu nga ci yéege ci bunt bi kon lislaam bàyyiwul dara jàngale na ba jàngale sax ndaka la ñuy xeexe mooy bu ñu nekkee ci guerre ndaka lañ war a doxale loolu des na ko gis ci bunt bi incha allah su ko defee kon bunt bi mooy jàngale lu jëm ci wàllu jihaad fii la ko borom téere yu tàmbalee ni baabun lii bunt la fi jihaad wala jus yi ak galak mooy impôt wal musaabaxa ak rawante ci la bokk ci bunt bi la bokk kon ñett yi lay leeral ci bunt bi seeni àtte mu jiital jihaad mooy lan jihaad mooy jullit bi di xeex ak yéefar te dara taxut mu xeex ak moom lu may mu kawee baatu yàlla comme noonu ko sax bay doon defee xeex ak yéefar yi ngir yëkkati baatu suñu borom fardul jihaad faratay jihaad fii ahamil amkina ci gën gaa yitte wooy place yi kifaayatun kardu kifaaya la jihaad la wax ne ci yoonu yàlla ab atteem mooy daan nekk fardu kifaaya mooy loo xam ñëpp ko war a def waaye su amee ñu ko taxawee mu doy bàkkaar wàcc ñëpp mu ne jihaad nag daa nekk farata ci place yi nga xam ne place yu yitteel la te mooy bunt yi nga xam ne dañuy ragal noon ye jaare fa ngir mën a nuur ci réew jullit yi ba mën leen a song waaw la wax ni def ko jihaad loola fardu kifaaya la su amee ñu ko taxawee nag mu doy sëkk kon du jaar ñëpp dafa taxawee te bàkkaar na wàcc ñi ca des mu ne ay waalin ànd ak waali bu mu mën a doon mooy kilifa gum mën a doon rek jihaad la ni mënees na koo def ak képp koo xam ne moo nekk kilifa jullit ñi képp koo xamante ni si jullit ñi am xel ñoo tase ba samp la ni mooy kilifa gi mooy buur ga mooy njiit la kookee su jihaad jotee nañu ko topp moo xam daa nekk sax waliyu boo xam ni kilifa goo xamante ni si tax day jeng wala mu nekk kilifa goo xam gu saay-saay la goo xam sax gu jub la moo xam waaye lu mën a xew rek nan jaayanteeg moom topp ko bañ a juyoog moom ci leen doonte sax daa nekk nag buur bu jeng sax nag doonte ba àtte sax du jaar yoon nañ ko topp fii sana ci at mi mooy waali bu nekk rek mënees na ànd ak moom jaayanteeg moom ci maanaam mën a defi jihaad jooji mu teg ci ala sayin war na aji wér jihaad ki mu war mooy ku wér kon koo xam ne dafa feebar kookee kenn sant ko jihaad aqil ndeyit na am xel ko am xel la war kon koo xam ne amutum xel kooka jihaad waru ko orrin na nekk as gor kooka kon ab jaam génn jaam jihaad waru ko doonte nag sax mën naa xeex am na doole mën naa xeex waaye jihaad waru ko zakar na nekk góor tamit la jihaad war waaye jigéen nag jihaad waru ko doonte am na kàttan mën a xeex sax jihaad waru ko
wa muslimun na nekk jullit la jihaad war waaye ab yéefar nag santuñu ko mu jihaad ndax jihaad lislaam ko jiitu te moom nekkul ab jullit wa baalixin te it na nekk mesure mooy ko am kalaw kon gone mooy tamit jihaad waru ko xadiata dar na nekk ko am kàttan mooy koo xam ne aw lompoñ la kon déedéet waaye nag ala gone gu ndaw nga xam doonte mënees naa tàggatu mën a xeex sax jihaad waru ko dana wax nag ca kanam boo xam moom bu jotee ñëpp war a jihaad loolu dina ñëw ci kanam incha allah xadiata dar mooy na am kàttan kon koo xam ne lompoñ la dafa néew doole wala mu doon mag bopp wala mu gumba wala am cëram yu ndagg ba mënatul a xeex kooko jihaad waru ko sart yooyu nag su dajee ba nopp ci nit ki nag min xayri day nin ci lu dul muy am bor xal la goo xam ne teew na dañ cey sart itam bu ginnaaw ba sart yooyu weesoo nag na fekk itam mu bañ a am bor boo xam ne heure bu mu ko war a fay teew na tam war ko fay gis nga bor ni mu amee doole te itam kon teyit na nekk ni teyit mën na koo fay te heure bi jot na kon boobaa kooka jihaad war ci moom du way mu fay bor boobee ba pare c'est fekk fay ko ne jihaad waru ko kon da nga ci dégg ni kon bu doon bor boo xamante ni bii teewut heure bu mu ko war a jox teewul kon kooku mën naa dem jihaad wala boog mu nekk bor boo xam ne tamit heure bi mu ko war a fay jot na waaye nag amut lu mu ko fay kooku ba tey it day dem de waaw mën naa dem jihaad dootu ko tënk aw aboon wala ñaari waajur dañ ciy sart itam na nekk ñaari waajuram baayam ak yaayam di dund ñu digal ko mu dem jihaad yi baayam su ko teree wala yaayam tere ko kon su boobaa jihaad warul ci moom mu dem di jihaad yi kon juróom-ñaari sart la nga yokk ci ñaari sart yi mu wañ a am bor boo xam ne heure ba mu ko war a fay jot na tam war koo fay te itam na am ndigalul ñaari waajuram foofu nag day nekk fardul kifaaya fan lay nekk nag fardul ayni mu ne ay nan day nekk fardul ayni isa zujeen ndeem teef na leen noo bi tayin ak ràññeet le léeg-léeg jihaad nekk fardul ayni nga xam ne ñëpp a war a xeex ñëpp a war a dem jihaad yi amul gone amul mag nga xam ne ñëpp ay gënte amul kuñ ci settee loolu nag mooy su fekkee ne na bett jullit ñi jékki-jékki ni ba ñaax ci dëkk jullit attaqué leen fekk leen seen dëkk attaqué leen boobaa moom amul kii baayam bàyyi na ko wala kii yaayam bàyyi ko ñoo ca yam ñëpp ciy soobandoo rek amul kii daa am bor amul kii amul bor ñëpp a jëm xeex amul kii am nam xel amul xel ñëpp lay war moo tax ma ne wala bokk imaam tamit xool nit ki ba ràññeet la ko xam ni kii am na kattan toll na ni sëriñ kon boobaa day daal di dem xeexi doon tey waajuram ànduñu ca kon day mujj nekk fardu laay ni ci moom ndax am na doole te ponkal la mu ne yoona at man day war ale ci moom islam jullit nag suñ demee ci dëkk dem bëgg a xeex ak yëfër ya kon de leen di song na leen woo ci lislaam ba noppi man dañ leen di gaaral lislaam mooy arat jooju gëm loo leen yàlla topp la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun ko nangoo topp nag nangu ñoo dugg ci lislaam nag fekk nanguñ ko kon kay boobaa leneen la taxaw mooy aw ji seetun ñu joxe galak waaye mooy ñaareelu négociation bi ni manees na leen a bàyyi ngeen di joxe ngeen bañ a xeex waaye nag na ngeen di joxe galak mooy na ngeen fay lempo mooy alal joo xam ni dañu koy joxe ñoom yéefar yi di ko jox jullit ñi inna lahum de am na ahkaam ab atte kañ la ñu jëlee lempo bi kañ la ñu jëlee lempo bi ñoom mooy bu fekkente ni ñoom dañoo nangoo atte woo ci ñun la mel ni dañoo ñëw nekk ci jullit ñi di xeex ak moom atte jullit ñi di wéy ci ñoom ñu bàyyi leen fi wala boog kon ñu bàyyi leen ci seenu dëkk ñoom ñu nekk foofee waaye nag atte jullit ñi du wéy ci ñoom kon ñu joxe galak ñu bañ a xeex ak ñoom ba tey mën naa nekk kon nag su fekkee ne nanguwuñoo joxe lislaam nanguwuñoo joxe galak nanguwuñoo dugg ci lislaam nanguwuñoo joxe lemp kon su boobaa nañ xeex ak ñoom kon dañoo war a xeex ak ñoom léegi nag koo xuutiloo moo ca tege mooy dañuy xeex ak ñoom ñoom yéefar ñëpp loolu nag xam naa dañ koy denc ba bële di ñëw incha allah ñu ràññetle kon xeex ba ñan ñooy xeex ak ñan lan war a xeexal akay incha allah ak la ca tege yooyu dañ ko jàng ci bind ba la di ñëw incha allah kon ñu teg foofu suñu baaraam di jégalu baro xam ne in uridu ila al islaa mastataatu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh